maanaam da ngaa bëgg sa njaboot gi yépp jub ñépp jël seen tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqim lii may bëgg a wax insha allahu taala boo ko defee sa njaboot yépp danañ tegu ci yoonu jub njariñ li foo ko takk weesu na ko. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Lu Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. loo xam ne boroom kër bu nekk war naa xam lii may bëgg a wax war na koo am defal ko ak njabootam. wallahi wa rabbil kahba ci kàttana yàlla bu ko soobee moom ci kàttanam bépp boroom kër wala képp ku yilif njaboot nga defal ko sa njaboot duñu tux duñu naan duñu fen duñu sàcc duñu njaaloo duñu agressé duñu doon ay malfaiteur bépp jikko boo xam ne danga koy bañ ci sa njaboot doo ko mës a teg bët ci ñoom moo xam sa dund wala sa ginnaaw maanaam dangaa bëgg sa njaboot gi yépp jub ñépp jël seen tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqim lii may bëgg a wax insha allahu taala boo ko defee sa njaboot yépp danañ tegu ci yoonu jub njariñ li foo ko takk weesu na ko. yàlla dana leen musal ci lépp lu bon duñu mooy yàlla lépp lu bon da leen di seexlu maanaam li bon ci boppam moo leen di daw lépp lu baax it da leen di dëgmal lu baax ci boppam da leen di wut. léegi nag yow mi bëgg lu mel noonu nan ngay def bindal saaru nuux muy inna arsalna nuuhan ila xawmihi an ansir xawmak ba saar wi jeex nga bind ko ñetti yoon. waxtu tàkkusaan nga koy bind nag tàkkusaan mooy ginnaaw julli tàkkusaan mooy julli gi ñuy julli boori 17 heures julli gi ñuy julli boori 17 heures ndax léeg-léeg ci waa Ndakaaru nga ne neen julli tàkkusaan ñu ne luy loolu ñoom julli 17 heures lañ xam waaye man de mën naa wax ne julli gi ñuy julli boori 17 heures loolu mooy tàkkusaan mooy julli gi ñuy julli ci ngoon gi. léegi nag bu ñu jullee tàkkusaan ba sëlmal ci nga koy bind sóoratu Noox guddul mën nga koo bind ñetti yoon te timis du xaaja jot. léegi nag danga ciy bind bu góor bu jigéen ak bu ngulingaana bu góor mooy boo xam ne dañ koy bind tomb ko maas ko suqi ko lépp day ñëw. bu jigéen mooy boo xam ne dañ koy bind tomb ko rek waaye kenn du ko maas. bu ngulingaana mooy boo xam ne dañ koy bind yax bi rek mais kenn du ko tomb kenn du ko maas. mooy ñetti sóoratu Noox ñetti yépp alxuraan la bu leen kenn dugal ci loolu du alxuraan ah kay alxuraan bi muy wàcce amuli tomb amuli maas loolu histoire la daañu ko jàngale yéen a ngi dégg sax boroom xam-xam yi di ko jàngale ñoom Oustaz Papaan alxuraan amuloo ni tomb amuloo ni maas kon ku bind alxuraan ju amul tomb amul maas ah kay alxuraan la ndax noonu la wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi kon ñett yooyu ngay bind. boo bindee ñett yooyu ba noppi nag def ko saafara danga koy jàmb def ko saafara wutal doomu guro bu weex benn un cola blanc waaw benn guro bu weex ngay wut boo wutee benn guro bu weex nga def ko ca saafara sa ginnaaw bi nga ko jàmbee nga teg ko foo xam ne asamaan si da koy tiim waxuñu la force danga koy aj fu kawe mu nekk ci kaw ak mu nekk ci suuf ñoo yem li wér te wóor daal na nekk foo xam ne asamaan si da koy tiim dara du dox digganteem ak asamaan maanaam du am intermédiaire digganteem ak asamaan si dara du ci dox asamaan si tiim ko ba bët set mu fanaan ci génn guddi lëmm léegi nag bu ci fanaanee ba bët set dangay seppi doomu guro bi nekkoon ci biir saafara bi nga xool nu sa njaboot toll bu fekkee bëri nañ lool mën nga koo daggat yu sew yu bëri bu ko defee nga jox sa njaboot ñëpp ku ne benn mu lekk ku nekk bitim réew sax mën nga koo def ci enveloppe ci mbuus nga takk ko dugal ko ci enveloppe paqueté ko bu ko defee nga seppee ko wala nga poste ko mu dem waaw. léegi nag bu ko defee ñi nga bëgg ñu jub ñëpp teg seen tànk ci siraatal mustaqim nañu lekk ci guro gi ak lum tuuti tuuti baax na ñu lekk ko jàllale. bu ko defee nag kenn ku nekk ci njaboot gi nga jox ko ci saafara si mu naan amul sangu nag. amul sangu kenn ku nekk danga koy jox ci saafara si mu naan donte benn guux la
lekk na ci guro gi naan na ci saafara si bu soobee yàlla donte dafa dëng ba mel ne weñ googu nga xam ne day rawaasoo niñ koy tudde ci wolof moo tax ma koy bañ a tudd ndax tur wi dafa am lu mu lëkkalool te sell sëñ Tuubaa am na ko daan ñëw ca njaareem di jaay weñu rasool naan rasool gaa ngi ni lu mu indi sëñ bi jënd sëñ bi doyewul dara weñ gi waaye baatu rasool ba mu cay wax rek moo tax saa su ko sëñ bi déggee rek ne wool leen ma koy jaay rasool bu dikkee sëñ bi ne ko ñaata la jënd lépp benn bis mu ñëw ne ko Mbàkke weñ gama la daan indil day indi naa ko sëñ bi ne ko acceem ak weñ ga moom xamuñ ko ci dara ma ne ko boo yëgoon neel ak rasool moom foofu la mbiram yem waaw moo tax kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo